Donc, la retraite ne fait pas partie de son vocabulaire. fekk maa ngi koy man retraité fasuma ko yéene bindal xare alif baat ma dema taasa loolu dama ci retraité mukk incha allah. Seyda Mariama Niass, c'est toute une histoire, toute une vie, un modèle pour le Sénégal, l'Afrique et la femme noire. Cheikha Mariam Ibrahima Niass, même après sa mort, continuera à servir l'islam, le Coran et l'humanité, car elle s'est déjà préparée à la mort et l'évoquer ne la fait pas peur. bàyyi fu mu jiitu moom kenn ragalatu faa dem ku dem lu baax rek nga fay fekk incha allah. Cheikh Tidiane jiitu na fa Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ku leen fekk da ngay sant yàlla danañ la teeru bu baax alhamdulilah doo am looy ragal laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun ñooñu ñooy lan alladina amanu wa kaanu yattaqun ñi nga xam ne dañoo gëm te ragal yàlla amuñ benn tiitaange amuñ benn tiitaange ci affaire suba bi ma ne ko ñooy ñan la mu ne ñu gëm yàlla te ragal wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib mu ne ko ragal yàlla dinaa la defal génn waay boo xam ne dinaa la wërsëgal ci foo ko foogee wut wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu ku wàkkirlu ci yàlla yàlla doy na la alhamdulillah.